Modou Lo dafa tayle Tapha Tine da ko tayle yàgg naa koo wax Modou Lo su bëggoon a bëreeg Tapha Tine bëre naag Tapha Tine bu yàgg mais Modou Lo xelam moo nekku ci Tapha Tine loolu moo tax mu wax léegi nag jël na Franc bu ko Franc daanee mu ruux siiru risque la ci moom mooy Modou Lo da ko mbaal tey gi ni Modou Lo dafa def plan boo xam ne tey gi ni dafa tayle Franc dafa tayle Tapha Tine bu ko Franc daanee moom pare na ci mais jël Franc risque la ci Tapha Tine ndax tey gi bu ko Tapha Tine daanee bu ko Franc daanee Tapha Tine pare na ci roi des arènes pare na ci yow damaa xam ne yow Franc daanagu la yow yaa ngi war a bëree roi des arènes ñi lay dawloo bëree woo ak moom yaa ngi dégg kon bu la Franc daanee yow pare nga ci roi des arènes te misigu waa Franc estafam lu leen lamb jaral dañu koy def man côté boobu laa xaw a tiital ci Tapha Tine quoi waaw parce que day bëri koo xam ne ñii may wax ak yow yaa ngi dégg moog Siteu ñu ëpp ngemb ci lamb ji jamono ji may wax ak yow Franc ak Siteu ñu ëpp ngemb ci lamb ji jamono ji may wax ak yow. commando comme ni nga ko gisee rek leneen li nga xam ne taxawaat na 100% parcelle Tapha Tine war a jàkkaarloo ki nga xam ne moom moo nekk Franc mbër ana lamb jooju nga ko gisee. sama waxu tey yaa ngi dégg moom laay waxaat démb li ma waxoon moom laay waxaat. loo waxoon dama leen waxoon ne Tapha Tine su ma doon moom yaa ngi dégg du ma jël ki nga xam ne moo di Franc. ana lan nga teg foofu. ndax li tax ma wax ko mooy Tapha Tine ñim génération muy Balla Gaye numéro 2 Eumeu Sène Modou Lo ñoom ñëpp am nañ titre roi des arènes. lamb dafa am fu mu yem mooy roi des arènes loo mën a bëree ak façon jël yoo daan lu mu rëy ginnaaw yow porté woo titre roi des arènes saa soo bàyyee lamb rek da ngay fay mais titre roi des arènes soo ko xasee jël yaa ngi dégg boo tolloon 100 ans sax yow nekkatoo fi fu ñu lay limee sa tur yaa ngi dañ ko ci tudd kon titre roi des arènes bépp jar na bépp mbër bii bëre sóoraale ko fexe koo porté ndax waa Bawol desele tuñ Tapha Tine dara saa su Tapha Tine waree bëre dañuy ñëw stade mobiliser feesal ko mais Tapha Tine moo leen desel mais maa waa Bawol wàccoo nañ soo déggee nag ma ne d'accorduma Tapha Tine ak Franc Tapha Tine yàlla teral na ko yaa ngi dégg Tapha Tine neewul ne man su ma bëree wut ak ki nga xam ne moo di Franc du ma am lu ma yor sama kër déedéet ñu bëri nag dañu am mal entendu yi dama koy wax ñu naan yow yoroo dépense Tapha Tine nga naan ko bu mu doon moom du ma jël Franc mais waxee ma ko noonu dama koy waxee pour sàmm carrière am Modou Lo dafa tayle Tapha Tine da ko tayle yàgg naa koo wax Modou Lo su bëggoon a bëreeg Tapha Tine bëre naag Tapha Tine bu yàgg mais Modou Lo xelam moo nekku ci Tapha Tine xaw ma nag lan moo tax moom programme am boolu ci Tapha Tine mais boo xoolee nu mu doxalee nga xam ne Modou Lo bëreeg Tapha Tine nekkul ci xelam. est-ce que nekkul pour gën a ubbil Franc li nga xam ne moom nekk ay yeneen buntu par dañ koy Modou Lo dafa tayle Franc da koo tayle ni mu ko taylee mooy bi mu war a bëre ak moom ñëpp xam ne dafa war a bëre ak moom yaa ngi dégg Modou Lo bi mu bëree ñaata mois la toog mënoon naa mën a am combat te amul combat te boobu Tapha Tine fi amul combat mu waroon a mën a bëre ak moom waaye jamono jooju boobu Franc mi nga xam ne tey jii mooy ndey mbili gi boobu mu ngi war a bëre ak ki nga xam ne mooy Eumeu Sène yaa ngi dégg te Eumeu Sène Modou Lo tey jii nii bu jëlee Tapha Tine yaa ngi dégg li mu bëgg du am mooy il fallait que moom mu toog di xaar ñi naan Modou Lo dafa ragal Tapha Tine lu mu doon xaar mooy fexe Franc génn ci Eumeu Sène su ko defee boobu Sa Thiès a ngi fi bëri naa Zarko ba pare su boobaa ñaari adversaire mooy daal di am ñaari adversaire yooyu noonu su boobaa moom Modou Lo moo yor cëgal guyam su ko neexee day choisir jël Sa Thiès bu boobaa Tapha Tine moom dootu am kenn ku mu war a bëreel tey léegi mooy bu jëlee Sa Thiès Tapha Tine day toog su toogee nag gars yi bu boobaa dañ naan ko mbokk mi dañ naan ko yow yaa fi sës jëlal Franc mais jël Franc risque la ci Tapha Tine ndax tey gi bu ko Tapha Tine daanee bu ko Franc daanee Tapha Tine pare na ci roi des arènes pare na ci yow damaa xam ne yow Franc daanagu la yow yaa ngi war a bëree roi des arènes ñi lay dawloo bëree woo ak moom yaa ngi dégg kon bu la Franc daanee yow pare nga ci roi des arènes kan moo koy jëlaat tey gi ni Modou Lo bu daanee Sa Thiès Franc daan ki nga xam ne mooy Tapha Tine du ko jël nu mu koy jëlee dootu ko jël parce que daan naan ko Franc moo la daan kon tey gi dama ne woon man moom si jëmi boppam mu benn combat mënu koo yàqal dara ci carrière am nu def année balance pour sàmm carrière am pour jéem a ut li nga xam ne tey gi mooy titre roi des arènes porté ko nga xam ne turam moom dugg na ci làmb ba pare dootul dañ loolu moo tax mu wax léegi nag jël na Franc bu ko Franc daanee mu ruux siiru risque la ci moom mooy Modou Lo da ko mbaal tey gi ni Modou Lo dafa def plan boo xam ne tey gi nii dafa tayle Franc dafa tayle Tapha Tine bu ko Franc daanee moom pare na ci dootu ko jël léegi nag Sa Thiès si jëmmi boppam bu daanee Modou Lo dootu wax waxu Tapha Tine te Modou Lo bu daanee Sa Thiès du wax waxu Tapha Tine fekk Tapha Tine leen rek moo koy musal combat bi leen rek moo ko si jik mu daan mais bu daanoo man gisuma ko mbaaw bu daanoo day waye di te loolu jaru ko loolu moo taxoon ma ne Tapha Tine si jëmmi boppam dafa waroon def année balance waru koo laal gars yi naan ma yoroo dépassé fekk waxewu ma ko foofu si carrière am wax bi ñu ko waxee da ngay dégg fii waa ji di waxee
pour sàmm carrière am mais bu ko Franc daane pare na ci titre roi des arènes Modou Lo ak Sa Thiès képp kuy jël roi des arènes du nango bëre ak Tapha Tine xanaa mu daan. li ma la mën a wax daal ne ma ne la Olof Ndiaye nee na ñaari baax na duñu ànd il faut que am ba échec kii ne ko duma naa la kii ne ko duma naa la il faut am ku ci sóob léegi nag wax ci jarul muy bëri ñu yor vidéo yi nañ ko dugal sénégalais yi ñoom yor nañ ay bët buñ ko yorul boole nañ leen coow li ku mën yaay duma yaay daan loolu amul wax loolu kese la parce que kii nee na kii moo mën kii nee na malaa duma kii nee na duma naa la comprendre nga léegi nag ñoom ñaar ñooñu si seen jëmi bopp tey gi mënoo wax ne kii moo mën mënoo wax kee moo mën ndax ñun seetaanuñu vidéo yi comprendre nga mais li ma la mën a waxal booy mooy comme boole nañ leen léegi on verra ñun danañ xool beneen bi ci des bu fekkente ne ñoom am nañu yor vidéo bi nañ ko dugal Sénégal yi xool loolu la kooku doole man nag wax dëgg yàlla moom man leen nag laa la mën a mënu ma laa ne kii moo ëpp doole ndax tey gi ni ñaari nit xamoo fekkee woo seen séance de entraînement gisoo lu ñu yëkkati ci wàllu weñ yaa ngi dégg gisoo seen xamoo seen kii nu mu toll daal nga bëgg a taxaw jugé ne kii moo ëpp doole loolu ñeme yàlla la waaye man seen combat ñoom ñaar su ma doon teg ci Franc laay teg loolu moom maa ko wax man commando. ana tey Franc lamb ji fan la ko mën a jëmale bu ci duggee ak victoire. Tapha Tine Franc kay moom dugg na ba pare Franc kay daan naa Tapha Tine kay moom maanaam ku ko jëlu ku nekk da nga ko ragal rek Franc te combat bi Franc moo ci am kii nii quoi moom la gën a arrangé mais Tapha Tine amul lenn lu mu koy importer ci lamb parce que ku bëreeg Balla Gaye numéro 2 daan Eumeu Sène ah kooku tey boo bëreeg Franc amulu la dara Tapha Tine leen rek la moo ko dese ci làmb bëreeg combat royal kese moo ko dese loolu kese la mais amatul lu muy prouvé waaw mais combat bii nii Franc la gën a arrangé parce que bu daanee Franc porte yëpp ay ubbeeku ci làmb amatul ko mën a bañ parce que Franc moo nekk booy boo xam ne moo war a yéeg ci ponkali moom moo war a yéeg ci ponkali yéeg na ba pare mais dafa war a mottali mais daan Tapha Tine dafa am lu muy joué ci carrière am day gën a riisal carrière am mu ngi mel ne daan naa Balla Gaye numéro 2 daan naa Eumeu Sène loolu day nekk loo xam ne lu rëy lay doon yaa ngi dégg ci carrière Eumeu Sène ci carrière ki nga xam ne moo di Franc waaw. combat boobu la mooy doon déclic bi bëree doole wala mystique. combat boobu lépp dana ci feeñ doole dina ci feeñ mais ci wàllu mystique bi tamit dana ci am ndax Tapha Tine nag kaay ma wax la benn affaire de njool la boo xam ne tamit boo ko bëggee daan il faut nga am foo jaar ak moom de gars yi koy daan ñu bëri dafa am fu ñuy jaar ak moom mais Tapha Tine du ñeexu ñebe te cuunewul gars yi bëri dañuy foog ne dañu fa cuune gars yi dañuy jaawalante maanaam cuune yaa ngi dégg ak ngemb lu bon ak ñàkk xam programme bu bëri Tapha Tine lu ci bëri ci carrière am loolu moo koy saboté parce que ngembam gars yi dañu ko ëpp ngemb parfois dañ koy gën a jekku tamit quoi loolu la. ana téye loxo bi nga xam ne da ngay dégg chaque jour saa bu bëree ñu ne Tapha Tine dañoo téye loxo est-ce que loolu mën nga ko prouver. mooy li ma la wax rek mooy comme li ma la wax rek maanaam parfois maanaam gars yi dañ koy jekku mystiquement dañ koy yeew mystiquement loolu moo tax gars yi di ko jàpp di ko def li ñu ko bëggal def mais Tapha Tine ku ko ci mënta jàpp ci mystique pour nga daan ko di nga gis biddiw bëccëg waaw. problème jekku bi entourage bu baaxul la wala moom ci boppam moom moo fa. xam nga tey gii nii maanaam wàllu làmb dafa doy waar yaa ngi dégg loo saf sa morom da lay gën a saf rek te bu la gënee saf rek moo am da lay gañe te mystique lu am la waaw te gars yu bëri dañ koy farataal ñii farataaluñ ko te mystique gu waa Franc estafam lu leen lamb jaral dañu koy def man côté boobu laa xaw a tiital ci Tapha Tine quoi waaw parce que day bëri koo xam ne ñii may waxe yow yaa ngi dégg mook Siteu ñu ëpp ngemb ci lamb ji jamono ñi may waxe yow Franc ak Siteu ñu ëpp ngemb ci lamb ji jamono ji may waxe yow moo tax ku war a jongante ak ñoom il faut nga am ngemb comme ñoom mënoo ko dañ lay way di loo quoi waaw